depuis 79 maa ngi koy bind xam nga ko bind journal di ko jaayee di ko jënd da ngay wax na boo ko te plus tijaan que moi tu meurs man day tijaan bàyyi tijaan maam tijaan may joxe tariixa tijaan samp ay muqaddam na ngeen yaru. nee na nu bokk taalib yi na nu boo àndandoo yaru. bàyyi Sëriñ Tuuba yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko. nee na maam borom Touba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ko. Sëriñ Tuuba li mu wax ne moom la doon moom dafa ne abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon loolu nag may yi yàlla joxe yëpp moo ci gën a kawe. nee na baat bii nag mu mujj a wax Sëriñ Tuba kenn la. nee Sëriñ Tuba kenn la de. sama baay moo ne Cheikh Amadou Bamba alquran dafa ñëw pour firi la wal jalalaani tafsirun liman sibikum alquran dafa ñëw pour firi la yow waxuma lu ëpp li sama baay wax rek laa nettali ñu ne ko mooy kan mu ne misbaaxu ilmin ka dawi subhi lammaay wax dëgg yàlla war na noo nangu nag nangul sëñ Tuuba jot na. wax naa ko te yàq dara. nee wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. nee fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale fa kenn. nee jaarale fa kenn. nee loolu tax muy kenn. ni ko xaadimu rasul bindee dafa nekk lu béy kéemaan yajuudu li jawaada maa laa yan fadu wa kullu maxluqin siwaay yan fadu nee na ku tabe ci tabeel na ma ba jox ma lu jeex ku dul mën nag di nga jeex la waaye man xaadim sama dara du jeex xanaa suñu ko waxee mu yi danañ ko dégg ndax fu fi waay nekk bu doon benn butéel nga fa teg danañ la fa song bu doon benn bant danañ la fa song boo fa doon kenn di nga doon dem ba dem fa mbooloo ñu doy sëkk kon sunu borom mi nga xam ne mooy joxekat bi moo ko jox loolu jarul la am benn sikki sàkk ne xaadimu rasul li ko yàlla may moom dong la ko may mu yore ko. alquran daf ci am benn façon bu pirine traduction boo xam ni moom rek la ko yàlla baaxee ci jamono ci li ma gis ndax dañuy firi alquran di wax naan xaala wax na allahu yàlla nangam nangam di firi baat yi di firi maanaa yi moom nag benn baatu alquran lay jël tas araf yi boo gisee foofu may waxu kaana haqqan alayna nasrul muminin waaw wa way la kaaf ja way la liif ba way la nuun ba way la loolu lu bees la Cheikhul Khadim radiallahu anhu ci sama gis-gis bu gàtt ak bu ñàkk solo ci buñ ko dendalee gis ku ñu borom xam-xam yu mag yi moo di ne cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam yemul rek ci jullit li nga xam ne tubaab dañ koo baaxe woon bu ñu duggee réewum jàmbur jël seeni turi maam seeni turi héros tudde ko réew yooyu te loolu feeñ na ci suñu capital yi Cheikh Khadim wane cofeelam ci dëkk yi mu sañ nga gis Daaru Salaam gis Daaru nangam te benn bu ci nekk turu yàlla la benn bu ci nekk mu ngay wone ci li nga xam ne itam moo di juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent yi nga xam ne attribut la ñu jóge ci borom bi subhanahu wa taala daarul Kafuur Daaru Salaam loolu itam waxuma mooy dëkk africanisé waaye mooy dëkk islamisé ay quartier islamisé ay village bu ñu koy dëkkee nag dafa war a am toppatoo boo xam ne amul fu muy yem moom moo tax liggéeyu Sëriñ Tuubaa moo ci gën a mag te it xam-xam bu noos amoon ak sañ-sañam jox nañ ko Sëriñ Tuubaa ndax kuy def maintenance da ngay xam-xamu fondation buy waaj a yàqu ak buy toj ak buy waaj a kaw ndax lu ko mooy fondation dana daanu te doo ko mën a defaral xam-xamu Seydina Ibrahima ak sañ-sañam am mbootum jox na ko Sëriñ Tuubaa ndax moom it lam tabaxoon ak lam liggéeyoon Sëriñ Tuubaa moo war a yor maintenance Moussa ak Isa la ñu leen joxoon Sëriñ Tuubaa baatin ba daf koo yor ak xam-xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it mi tëj lépp yor caabi bi dafa fab tabax bi jëppal ko Sëriñ Tuubaa ne ko bu ci dara dugg lu ci bokkul bu fi dara génne lu ci bokk te lu yàqu na ko defar moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne
nazaani min alwara albaaqi alqadim allamahum bi annani alabdul xadim Sëriñ Tuubaa nee na yàlla daf ma seppi ci bindee fi joteetuma ak ñoom dara te xamal na leen ñoom ñëpp te danañ ko mas a xam ne man al abdul xadim moom laa doon mu dellu wax ne qad insarafat xaaji ila fatiqi rabti wa inni lahu abdun wali jaada bil ibdi mu ne damaa jox sama borom sama lépp moom itam li ab sang am lépp muy goreel mu def moom kuy waxal na nga waxal yàlla gaay fukki sëfoor ci benn kaar benn sëfoor ay dawal sëñ bambaax na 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 Sëriñ Tuubaa kenn la. nee Sëriñ Tuubaa kenn la de Sëriñ Tuubaa kenn la. nee Sëriñ Tuubaa kenn la de Sëriñ Tuubaa kenn la. nee Sëriñ Tuubaa kenn la de Sëriñ Tuubaa benn lañ macha allah sama baay li mu bind Sëriñ Tuubaa benn nit bind ko moo ko ne yow doo nit yow alxuraan ji dox la ku la laal la alxuraan sama baay wax na ma ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne moo ko waxoon ci texe bi murid bi bari dañuy xam waaw fekk rek waaye nee na ma yegg na ci yàlla foo xam ne kuñ ko tëkkalee nax nañ la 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 sax ci jaamu yàlla man ni ma koy waxee waxi taalu bi waxi daanu kat ni ma koy waxee mooy sax ci jaamu yàlla liggéeyal ko sëriñ bi sax ci liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko yàlla loolu waxi daanu kat la waaye maa ko wax waaw te du ma ko rëccu ci dara nan sax ci jaamu yàlla sunu kem kàttan liggéeyal ko sëriñ bi nan sax ci liggéeyal sëriñ bi sunu kem kàttan jaamoo ko yàlla man maa xalaat loolu sama yooyu daanu la murid moom ba wóolu sëñ Tuubaa rek gëm sëñ Tuubaa rek jërëjëf suñu doom mbooleem koo xam ne suñu borom nam na ci yow ak texe ëllëg faw sa xol dana ma jublu kon nee naa la bayit bi jar nañu murid yi ñu sax di ko sant ba faatu jërëjëf suñu doom jërëjëf suñu doom qulubu jumlati allazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu xol yi ñaar texe ñëpp ñu ngi ci man Ahmadou Bamba jërëjëf suñu doom jërëjëf suñu doom qulubu jumlati allazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu xol boo lamb fekk ci Amadou xol boobaay ka nar a texe xol boo lamb fekkoo ci Ahmadou xol boobaay ka nar a texe alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi suñu borom boole sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw adduna alaxira nan sant bu baax a baax nag sant sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa rek jërëjëf suñu doom yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def